seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen doon may seen sketch ganu Thiès. kàddu gi benn la ñoo ko yor. si toogal. voici le voici. dama wax àdduna ngi nii fexeel nga jàng si. bind bu wow. yàlla li nga sax. mais sama yére du ma ko lekk. bu ñu mënul noppi nga delloo na. yéen ñi yéenay di jaayu xale yi. mën na benn ñaar. ok. xam nga ne fii police la. indi leen seen mbaxane ci suuf. xumal nga yàlla sëy. damay bañ a wax. war nañ ma léegi. xale yi defaat nañ ay agression ci dëkk bi. am na ñu ni jël nañ seen jakarta ñii seen téléphone ñii këf nañ seen sac am na sax kuñ ci gaañ ba yóbbu nañ ko urgence. dama bëgg nag ngeen wax ma fu xale yi nekk parce que yéen xam ngeen ko ndax li ñuy jël yéen lañ koy jox. xam ñëpp xam nañ man du ma wax di wax yéen ci kaso bi ngeen di dawee. allahu akbar bu ko waxat fan la xale yi nekk. barki yonent bi naa jublu fekk indil ma téere wuraana ma teg sama loxo ci téere wuraana bi ma wax la bilaa wala ay talaay isa jaaxal nusululaay wal far wala ay tanaal wala wasi birbil ala bu la déglu fii du daara wax leen ma fan la xale yi nekk laa wax. chef honk chef naan fan la fan la xale yi nekk dara jëy Serigne Jarga si sa borom yaa fan la xale naa fi ba billahi wala xaw ma fa xale yi nekk ñun dañoo dégg ne xale yaa ngi fii nu ñëw di leen seet fii billahi xaw ma fa xale yi waaw bàyyi lu génn wëri xale yi kon taw lañ suuf wàcc la allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira c'est la dernière fois ma leen di laaj fu xale yi nekk fan la xale yi nekk xale yi ñu ngi si dëkk bi fan ci dëkk bi fan ñu ngi si dëkk bi bàyyi sama loxo waay lamba bi takkana fi ngeen di dee man kay xam naa bi daay xam naa ay wala alhamdulillahi xamu leen fu xale yi nekk xamu leen fu xale yi nekk ñu ngi si dëkk bi ok ñu ngi si dëkk bi xoolee leen si dëkk bi booy ñu ngi si biir dëkk bi mais man dañu ma sacrifice kii bokkuma ak moom dara yaa ngi ko ñoom dara man ak ñoom nii rek lay def sacrifice day sacrifice toujours di nii jugal loolu da neexal soore ooy soore gamal ay waay naka àjjana da nga koy yaakaar yàlla lépp la sawar jugal delloo ci biir damay miir dama amul deret lu ma xool ñaar lay nekk gaaw jëla sa li mu doon yëg sama lan mi ñu yàggatuma ay waay ay sama ay ñan ñëw ne ay ñoom ñëw ne bande de con
chose ñoom kër gi ñoom ñëpp dañoo def quoi ñi xamul ni dara seen jarbaat dinaa leen jàpp. dama jox leen. kenn man. waaw man yooyu koy yaa war a dem jox leen yoo xam nga ne fii man damaa rëcc damaa daw. waaw. dama jox leen. dama yóbbu ko yow dama yóbbu ko waaw. waaw gars yi dañoo xamee dama jox leen. non nañ dem man mii la ñuy xàmmee ko dafa rek dama yóbbu ko. ma jàpp. waaw man nañ dem. jiitu. ma jiit. waaw. kon ma bàyyi ko kon ma bàyyi ko. waaw. dama. gaa ji yow jiitu. mu daw rek. yow yi jiitu rek. waaw. salaamaaleykum. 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 ah gars salaam. yi. na nga war. waaw neen def. saa bi. gars yi seen añ bi la leen indil. suñu nijaay dañ koy jàpp. waaw très bien egg si ngeen. añ lañ leen tegal nañ ko. añ ceeb. waaw xoolal gars yi nee na ñu ne ñoom ñoo ko bokk nag bu amee xaj yu bàyyi ñu fi dégg nga ñu ngi si am ñu ngi fii la ñuy añ. foo leen jëm. ah li yéen gis ngeen li ngeen ma def yow yaa ngi indiloo ataaya ji. chef. ah ma ne café gi ndax yaa ma ko indil. waaw tax waaw. Très bien. chef wuy ma wala téye nañ buñ dem. non ñii dañoo ñeme ñii dañoo sañ rek. xaaral ma taxawee nii sax. ah lan la. yow man ngeen indil café gi yow. sax kii ngay man ngay drogué. waaw yow man. yow moom. kii moo la dara du man de. waaw. est-ce que xam nga dañ leen di déférer directement. asalaamaaleykum. ça va. ah ñoom ñaar la. Vous êtes les agresseurs alors, c'est bon? non ñoom non la. ko ñun. déedéet du ñun de. naa ñu gars yi. non ñoom de seen nijaay nee nañ leen indil añ. añ lañu indi añ. waaw añu. ma ne ñii moom. gars yi gars yi. dañuy jàpp suñu. añ ñëw. ba nga tëj. gunge leen. bu ñu waree dëddu lool. mais añ bi ñoo ko bokk dañu doon ñoom. Voilà, je me commence à gagner des vérifier parce que Medoune Seye wane ma ne Serigne Medoune Seye. Non, c'est Medoune Seye. Sama xel dafa xaw a des. Moi, le fait que mun nañu bàyyi après ñu dem. gars yi jox la. Génneel ma paay. gars yi jox la añu. waaye wax la naan bal sama bal sama. ñun añaguñu sax. man ngay drogué. ñun añaguñu. sa ay ñoom ñu ñoo moom jël mag yabay ñoom la ñoom wax ñoom moom la ñoom ñun jël mag bu ñu la ah dëgg la kay dañoo ñu ne ñoom ñoo bokk añ bi. waaw Bon, Julo, après, je vais les libérer parce que. Quoi? Waaw Serigne Medoune Seye woon na ma borom tawfeex d'ailleurs moo leen di faj sax quoi mais nee na ma seen xel neex dañoo dof ay wéru. dëgg la kay. Appelle-moi les deux vieux. Exécution. gars yi ñun añaguñu sax. gars yi chef yi soo du doole kaara bu sew. waaw waasal naa la ko ci sëriñ bi quoi yow woo wëy da ngay dool la fay sax ci tege sa vie. wala ndox bu seen. ñii luñ def ñoo ko tey. ñaan ñi nii. kii man la drogué kii man. oh pas ça c'est. gars yi. Sow ça va. saa yi ñëw na añ bi lan la ñu indi añ. ñun sax añaguñu. ñu guddi boo ko añ ñu añandoo. su ma naree añ ak yéen yàlla naa ko añee laaxara man ak yéen laaxara yomb da na ngaa suur xanaa suur nga. Fii du seen kër. ah waaw. Gis ngeen ñii. ñoo ñëw ci kër ñoo ñëw fii ci police bi andi leen añ te ñoom lañ doon wër. Serigne Medoune Seye woo na ma borom tawfeex. ñaa ne moo leen di faj. seen xel neexul. yéen nag yéenay seen i nijaay ngeen. waaw. Vous avez la responsabilité de les garder chez vous. c'est vous Gis nga la prochaine fois. su ma déggee ne agression am na. romb na nit ci mbedd bi xool ko xool ba ko neexul. ñoom. du ma leen jàpp yéen lay tëj. Allah te ci kaso bi ngeen di deewee. commissaire
dama la ñaan leen kaso bi am na ay bandi am na ay raykat ñi te yéen ni mu leen gisee ni du ngeen fa fanaan benn fan commissaire dama laa bëgg a laaj commissaire doo mu wutal pikiir nga pikiral ma ñii yóbbu leen dalal xel léegi fii dafa nekk hôpital moom lay pikiral bi njëkeen tonton commissaire jërëjëf waaw kaa leen si gémmiñ gi yow ngeen dem Medoune Seye moo la wax ñu dem alhamdulilah Medoune Seye borom ay Medoune Seye taw jërëjëf duma dama koy lekk de. su ma naree bokk ak ñoom yoon yàlla naa ne man ngay drogué àdduna ngi nii fexeel nga jàng si bind bu wow warul saax sa kool di tooy mow ci moom du rëbb sooy loolu leen chef ñi tamit bu ñu waree du lool de famille bi ñi yërëm naa leen de ah man de tey laa waa maintenant c'est compliqué c'est compliqué li ma leen wax daal mooy leen ñii fallait que ñu vigilance ñoom trop. man Medoune Seye laa yërëm borom Tawfekh am na problème de parce que ñii muy fat ñi bu dee sëñ Medoune Seye moom dee naa yàlla may na ko loolu moom. ku ñëw ci moom am Tawfekh. seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom Tawfekh di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen di may seen sketch ganu Thiès.